mu ne ci diwaanu Maam Mansuur radiyallahu anhu ci afil basitati muy qasida boobu nga xam ne ci la doon waxee ne yàlla rek moo fi nekk moom rek lañ war a jaamu tamit mu taggaale ci Cheikh El Hadj Malick tagg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh El Hadj Malick moo ko yar defar ko Yonent bi tamit mooy jokkuwaay ba mu ne kullul isharati sarat kan nahaari kama fama li layli shakkun baqa bal anhu matrudo ginnaaw bam ne Cheikh El Hadj Malick yooyu yaa ñu yee ci jamono la ñu yeewoon lépp jamono ñëw di ñu ko xibaar mu ne ko kullul isharati bépp junju saarat mujj na di leer nañ kan nahaari ba mel ni ki bëccëg fama li layli déet di ñeel guddi shakkun benn sikki sàkk baqa boo xam ne des na ja amul dara loo xam ne lu des la ci bëccëg guddi lu ñuy sikki sàkk dafa leer naan ñi ci ñun bal li fi nekk kay matrudun lu ñuy dàqala moom sikki sàkk ba anhu walis guddi ga anu ca guddi ga fi kulli yawmin lana lawhun yuzakkiruna min hikmatin minka fiha dahra tarshido nee na lanaa ñel nañu fi kulli yawmin ci bis bu nekk lawhun bind boo xam ne yuzakkiruna moo ñuy fàttali mi yuzakkiruna bu ñuy fàttali min hikmatin ci hikma minka bu tukkee ci yow fiha ci jamono jooja ad-dahra diiru jamono nag diiru dundu tarshidu wala boog tarshidu ñuy gindee ko fiha ca bind booba ad-dahra diiru jamono ci fàttali googu bind booba di ñu fàttali nee na ca la ñuy dund diiru jamono moo xam ne xikma boo xam da cay nekk wuñ mën a jëriñoo diiru jamono danañuy gindee diiru jamono donc yow day bàyyi rut te tàggat nga nufu sa bakkan yi bakkan yëpp tàggat nga leen waaye nag da nga leen a tàggat li diine laahi ngir diine yàlla ji tarbiyatan nga yaa ji yar leen tarbiya leen teg leen ci yoon iblis sax day mabta samat muuñul minhu ci Cheikh El Hadj Malick al makaayidu pexe yi nee na dangaa jël bakkan yi nee na tàggat leen ba nga xam ne iblis kontaanu ca ndax iblis pour mu kontaan mooy nit ñi bañ a topp seen borom te yow nag ruttan foo sali diinillaahi kon kay iblis mabta samat iblis kontaanul waay asbat te yow day saxal nga bàyyi arkaanawu ponki diina yi billaahi ci yàlla faxta dalat mu daal di tolloo ba mu jub kocc bu kullu saxarin te bépp porox ndoll bépp bën bën masdudun lu ñuy sadd la la ko di ko ñeel bil jiddi ci farlu bépp bën bën bépp porox ndoll bu iblis mënoon a jaar rek bépp porox ndoll bu mënoon a jaar pour yàq rek fatt nga ko a wotte de yow day tàmmloo nga fi nafsi ci bakkan bi aadaatin ay aada ngurifta bi ha yoo xam ne moom lañ ko xamee woon ndax bakkan lañ ko xamee woon mooy jaamu boromam sell nee na te loolu nga ko delloo nag a wotte fi nafsi aadaatin ngurifta bi ha loola lan la mu ne sidqun dëggu wa zuhdun ak dëddu àdduna wa insaafun ak sellal wa tajwiidu ak rafetal yemoo ca tax de zayyanta taaral nga sunnata man sunnas ka nga xam ne lawlaahu bu dul woon ak moom maa barazat du feeñ du génn shamsun jantu bëccëg shamsun nahaari jantu bëccëg wala badrun weer du génn wala uudu bant timit du am nee na ko yaa taaral sunnas ka nga xam ne lu am rek ci barkeem la bu dul woon ak moom dara du am jaahat te yow day jihaad nga bil xaali ci sa jamono daana ay noon yoo xam ne lahaa ñeeloon na sunna ci jamono jihaad nga ak nooni sunna fa xadaw ñu daal di mujj mun hasimina di ñu nërmeel ñu mujj not leen walidul bidaa doomu bidaa maw uudu moom day ku ñu suul la wa idal maw uudatu su ilat bi ay dambin xutilat maw uuda ngoog borom bi ni leen wa idal maw uudatu su ilat waaye yéen ñi ngeen di gas di suul te ñoom defuñu dara ba juddi yéen a man mene fexe bañ juddi ngeen gas seen suul leen waaye yéen maa ngi leen di laaj ba ay dambin xutilat ñoom lu ñu def ba ngeen leen di rey moom it loola mun hazimina walidul bidaa maw uudu doomu bidaa day moom ku ñu suul la mooy bidaa rey nga ko rek
lisaanu xaalin laha ma zala yamdaxukum li jabrikum wali qalbi diini tabridu nee na lisaanu xaalin lammiñi jamono ma zala musta dañuy yamdaxukum di leen tagg nee na foo ne Cheikh Hadji Malick rek xaal ba la ñuy xalaat mooy ku sell a ngi noonu ku tedd a ngi noonu ku baax a ngi noonu yu rafet rek la ñuy xalaat ci moom lu ko tagg rek li jabrikum ngir seen jàng gi ngeen jàng diine wali qalbi diini ñel na xolu diine tamit tabridun ak sedd diine bu fekkoonte ni nit la buy am xol bu sedd la am la jëlee ci yow ndax yaa ko taxaw yow Cheikh El Hadji Malick tujaahidu ka def tujahidu nafsa wa shaytana mujtahidan fanqaharu walakum fi nafsi tashdidu tujahidu nafsa ngay jihaad ak bakkan bi wa shaytana ak shaytana mujtahidan mbir moom ngay ji farlu nag fanqaharu ba ñu not leen walakum te di leen ñeel fi nafsi ci bakkan tashdidu nag dëgër nee na bakkan lu dëgër la woon lu far la lu tar la woon waaye yow yaa ñëw fexe ba not leen jazaka kon yàlla na fay la rabbuka sa borom xayraatin aw yiw borom bi tax nga def ko yàlla na la fay yiw mudaafatan yu di ful nag ful yoo xam ne sax temps yaa dana lotta anil addi ci lim anha ci yiw yooya albiidu nit ñu weex wa suudu ak ku ñuul nee na nañ la fay goo xam ne yàlla na la yàlla fay goo xam ne nee na ku ñuul ak ku weex kenn du mën a lim fay ga na mi toll